waaw salaamaaleykum ginnaaw bañ sant yàlla ñu julli ci Yonent bi di nuyu kilifa yëpp ensuite di gërëm waa presse bi di leen dalal jàmm fii ci Yaraax di leen wax ne soyez les bienvenus ñun ñoo leen woo fii Yaraax pour que ñu jàkkaarloo ak yéen mën a weccoo xalaat ci li nga xam ne moo xew ci diggante Caatu Yaraax ak contrat bi ñuy tudd ak ci Gaston Production ñu ñëw ci ay leeral rek ndax boobu ba léegi vraiment gën nañ def sorti te am na loo xamee ne dafa bëri ci lu ndam Sénégalais yi ñu ñëwoon rek pour waxtaan ci bu baax a baax ak waa presse bi ginnaaw loolu ci introduction bi ñu def mooy bu ñu def remerciement di remercier ñëpp ñi nga xam ne dañuy bëggee Caatu Yaraax ak staffam ak fans club beeg ak waa Yaraax yëpp di ci juute kilifa yi toog fii ku ci mel ne Père Ngouda Mouhamed mi toog Tamsir Dramé di nuyu sama coach su saa Yaraax ak suñu papa Père Ndiaga ak coach su équipe Yaraax yëpp ak 100% Yaraax beeg ak kilifa yi nekk Yaraax tamit autorités yi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne di nuyu tamit endroit yi nga xam ne ñoo ñu wër lu ci mel ni Yaraax Maris Dalifort ba jëm Kër Massar secteur bi yëpp ñu ngi leen di bëggee di nuyu axlu Sénégal yëpp vraiment ma ñëw nag def benn jeunesse bu ndaw rek ci parcours Caatu Yaraax ndax vraiment ñun ay ndaw lañ nekk ay xale dugg ci làmb mais laataa ñu dugg ci làmb am nañ métier doon nañ jàng teg nañu ci yoon ay mag yar nañu aussi ñu jaar fi ñu war a jaar yëpp nekk ci làmb ji ba yàlla dogal tey ñu mën ñoo bàyyi xel te doonte defaguñ fi dara ndax boo nekkee ndaw nekk ci yoon ay mag yar la peut-être looy def lu nekk ak looy nas lu nekk rek da nga koy nas ak kilifa yi du sa xalaatu bopp ngay doxee ndax tey bu fekkoon tey awma ay kilifa man rek maay toog fi ngeen jàkkaarloog man mais dama fee toog fi ak samay kilifa te yaakaar naa tamit kilifa du ànd ak kuy tooñ te it man mi mbër mi tey su ma tooñoon ñoom duñ ànd ak man fenn dañ may xamal ne yaa tooñ demal nga def dëgg Sénégal nag li fii lëndëm dafa bari ginnaaw loolu li tax nga woo tey presse bi mooy que fan yi dama gis image Caatu Yaraax ñu ngi koy dugal ci réseau bi yëpp di wax ne damay bëri le 28 wala du ma bëri le 28 mu inquiété ñu bëri ndax tey li ko sabab mooy sama contrat ak Gaston Production dafa jeex ci ginnaaw ba ma bëri ak Ndiaye Tine la remplir sama contrat man Caatu Yaraax ndax li ko waral mooy man ba may dugg ci calaf bi suma manager ba may woo di ma waxu calaf bi c'était pour 3 personnes man mbër bi ñuy wax Caatu Yoff Gàmmu Gueye ak Ndiaye Tine boobu beneen pool bi ngeen di dégg existé gul ndax yaakaar naa bu ñaari pool existé woon sa contrat benn pool du ci nekk boobaa dañuy leeral ni ku génn final di nga daje ak pool B ak ka fa génn final mais wax yooyu noonu amul woon existé wul woon ndax dañ ma xamaloon ne sa calaf pour 9 points seulement la woon ki nga xam ne moo génn 9 points kooku moo gagné calaf bi comme ni mu amee woon ci combat TNT bi Ama Baldé ba muy daan Tapha Tine man loolu laa signé woon ak Gaston Production léegi nag ñoom ci ginnaaw suñuy contrat ñoom créé nañ beneen contrat boo xamee ne moom lañ tuddee beneen pool mais ci loolu woo naa sama manager ne ko pool bi may dégg te bokkul sama contrat te 1 mois après la ñu créé ko lan moo xew mu xamal ne ma ne loolu sa yoon newu ci yaakaar naa ci média laay wax te li may wax moom mu ngi koy dégg man sama manager bañ demee ba ci biir parce que le problème mooy nit ku nekk ci biir calaf di bëree mënoo taxaw ci devant les sénégalais ngay taxaw di wax naan am na lu bokkul sama contrat wala am na lu bokk sama contrat da ngay bàyyi ba yegg ci nga doog a leeral ay firnde te ay firnde mu ngi fii ndax man maa ngi sama contrat sénégalais yëpp a ngi koy gis te mun naa ko wane fii ñëpp gis ko te yaakaar naa contrat c'est daté au niveau de impôt et domaine bu amee date dañ koy xam le jour ñu signé contrat bi dañ koy xam yaakaar naa këyit moom du nax kenn mais li jaaxal sénégalais yi mooy beneen contrat bi ñuy dégg di ko wax contrat particulier te man sama consentement amu ci man signé wu ma
te kenn waxuma ne ma am na beneen contrat bu xew kon loolu mënu mu ci woon a soree ndax dañ ne ma am na contrat boo signé CNG wala sa ménager moo ko signé te yaakaar naa ménager balaa muy dogal day woo ki nga xamee ne moom moo ko jox moo ko mandaté pour que mu mën a signé coow loolu nag bari trop promoteur bi ñuy wax Makan Mbengue aussi ñoom dégg nañ coow li ça fait 1 mois presque ak lu ëpp woowuñu ma waxtaanuñu ak man sama ménagère tamit ba coow li amee ba léegi dafa toog ruxam su ma ko oowee téléphone du ma jël suñ ko woowee du wuyu nangu ci wax lu leer convoqué nañ ko ñëwul man nag am naa ay kilifa ndax moom dañ ko jëloon rek pour muy signer mais tamit yaakaar naa nga nekk ménager warul tax tey ngay signer loo xamee ne signer loowuñu la ko wala nga def loo xamee ne kenn yëgu ko ba tax na bu ñu la ci laajee nangoo wax ki ñu wax Makan Mbengue nag woo na ma këram ginnaaw ba mu jugee Màkka xaw ma Màkka la demoon nag xaw ma fan la demoon ba mu demee voyage ba ñëw woo na ma téléphone ma wuyu ko mu ne ma Thiatou Yarakh foo nekk ma xamal ne ko maa ngi nii entraînement laa jógee mu ne ma kaay dama laa soxla sama kër yow dong te bul ànd ak kenn ma ne ko non man dong mënu maa ñëw parce que dama am staff comme coow li dem na ba toll fii su may ñëw damay ànd ak samay kilifa ba ma ñëwee ci këram aussi waxante nañ ay kàddu ma ak moom kàddu yi ñu wax mooy coow li gars yi ñoo ci nekk di dugal seen làmmiñ mais waru woon yegg fii ma ne ko coow li yaa ko présider parce que yow yaay président yow yaay PDG bi say élément bu ñu wax yaa leen waxloo bu ñu noppi yaa leen noppiloo ko ci mel ni Abdoul Ahad Ndiaye bu demee ba am sañ-sañu taxaw ne Thiatou Yarakh boo bëriwul ak Doudou Sané dañu yàq sa carrière wala dañ lay acc c'est grave loolu bu fekkee moom en tant que ménager ñun les acteurs principaux mbëri moom mu ëpp ñu doole CNG ba ne ma dañu yàq sa carrière kon moom fu mu teg loolu ak wax jooju noonu lan moo ko wax loo ak lan la am sañ-sañ boobu ba tax muy wax loolu loolu bëgg nañ mu leer ci kanamu sénégalais aussi parce que ñun li ñu démasqué dafa bari ci erreur yoo xamee ne mu ngi ci seen biir loolu bu leen méttee tamit warul tax ñu ne dañuy sànq benn xale wala dañuy sànq mbëri du man kese samay morom yi ñu sànq bari na ci arène bi ci yoo xamee ne ci erreur yi lañ leen sànkee manque conscience tranquille man li may wax nag ragaluma ko je perce bien mon mot je parle en haute voix pour que sénégalais yëpp dégg na Thiatou Yarakh mooy wax li may wax dama koy wax mu leer Makan Mbengue ba ma ñëwee dafa def ak négociation ak man mu ne ma léegi ñaata laa lay yokkal pour nga bëri final bi ma ne ko dama génnoon ci gor ñi wax ci kanamu sénégalais yi ne leen mag yow amuñu contrat mu ne ma contrat buñ ko waxatee léegi xottil sa bos ma xotti sama bos lii la ma Makan Mbengue wax waaw ma ne ko non xotti contrat mënut a nekk l'essentiel mooy que man le 28 pare mu pour bëre ak mbër bee ngay wax ndax maag moom amuñu contrat mu ne ma le 28 bu contrat boo bëreewul samay noonu dañ may ree parce que dama signé ak ay sponsor contrat sponsor yooyu noonu sinon liñ ma yoral liñ ma ko jox mais loolu man concerné wu ma man li ma concerné mooy sama carrière man ba mu demee ba dugal ay waxu sentimental ne ma xool ci Père Gaston xool ci làmb xool ci lii xool ma ci dëgg la doomu Yarakh la mais problème bu mu amee man frère am laa li mu njëkkoon war a def mooy mu woo ma téléphone ñu waxtaanee ko ndax loo gis lu nekk rek ci taawul loolu mujjee ba mbir mi amee xam nga ak yeneen yu ci xew yoo xam ne du ma ci dugg parce que tey su ma ko waxoon nii gars yi tey seen gémmiñ yàqante bi nekk Sénégal ay paroles yoo xam ne yëkkati nañ ko ñoom wax te man yaakaar naa man yarewuñu ma pour yàq doomu adama wala may wax loo xam ne damay def ay conflit entre les frères ñu taxaw ci télé bi di yàqante man loolu mu ko def comme ni ko Laxaat Njaay defee keroog naan diw moo wax diw man du ma genre boobu man ndaw laa nekk ci làmb te dafa guma dara nag lii sax dafa teel ci man ba mu waxee loolu ma xamal ne ko yow suma frère nga boo bëggoon mu bëri la mënoon na gën a rafet mais pas que yéen taxaw devant tous les sénégalais ndax man dama am ay mbokk man mënu ma dëkk Ndakaaru juddu fi am fi ay mbokk ñu taxaw di ma forcer ne ma par A ou par B da ngay bëri wala ñu yàq sa carrière loolu fu ñu ko teg am na ay mbër yu ñu ko def gaa am na mbër yoo xam ne toogal nañ ko ñoom mu am ci ñoom
maanaam tey peut-être man xaw ma complice laa ko mën a tuddee xaw ma lu mën a tuddee du ma tooñ keneen nag mais loolu lañ bëgg mu jeex Sénégal. Ma voix sera la voix de tous les lutteurs du Sénégal sama baat mooy baatu mbër yëpp ndax mbër yi nga xam ne am nañ sanction te teguñu ko fenn am nañ ay amende teguñu ko fenn loolu ay complice moo ko def muy jugee ci ay nit yoo xam ne dañuy dem di yàq mbër yi ak di leen sosal ak di leen dugalal ay kayit yoo xam ne teguñu ko fenn tey bañ duggee ci négociation boobu noonu dama ko xamal ne ko bu ñu waxtaanee man mbër laa kële mbër la am naa capacité wu daan keneen ku dul Doudou Sané ndax ku dugg ci kalaaf daan Caatu Yoff daan jaaytin daan Gàmmu Gay mënoo ragal doomu aadama te mbër bi ñuy wax moo gën a yomb ci man billaahi wallaahi wa taala mais lépp loo gis logique la du ma ñëw ak fugu jeunesse ne leen damay defee lu ma neex te am ay kilifa te fan ngeen mës a gis làmb 3 rounds mu ne ma dama lay yokkal 5 millions pour que ngeen dem def 3 rounds yaag Doudou Sané ku ci nekk bu bëree dem ci mukaayam ñëwaat bëriwaat dem ci mukaayam ñëwaat bëriwaat dem ci mukaayam loolu ban façon làmb la làmb joolaa la wala làmb séeréer ba làmb di làmb ba léegi maa ngi soo dégg lu mel noonu man bañ waxee ba wax ci sori li ma xamal mooy maa la ëpp doole CNG le promoteur daf ma menacé daf ma xamal ne ma man maa la ëpp doole CNG même su ma bëggee CNG bi mën nañ la aj ba 5 ans léegi nag may laaj sénégalais yi loolu ñoom ci yoon lañ ko teg wala teguñu ko ci yoon barki Cheikhul Khadim man su ma amoon contrat ak Doudou Sané même Warga ak Suga damay dem bëri moom daan ko ñu bisi waat du yàgg sax mais jaay doole bi man du ma ko nangu parce que man damaa bokk ci yax bu dëgër te samay kilifa nangu ñu ko ma jaay doole wala ku muy jéem a tuutal non non jaar naa nag ci yoon ndaw laa nag bu ñu taxawee war na ma ñu ma ëpp kàttan lu leen yàlla jox lu nekk rek nañ jël man Gaston production bi muy Makan Mbengue dama ko tegal ay proposition dama ne ko mën nañ bëre ak Doudou Sané ak condition ngeen defar contrat ñu fay ma cachet date bi ñu avancé ko parce que mënoo bàyyi ba mu des semaine nga ñëw bëgg a négocier ak mbër ne kon dinaa la defaral contrat bu bees léegi dinaa la yokkal nga ñëw bëri ak moom mais la journée laa bëgg a sauver muy le 28 fii am na journée yu gën a riche journée yi teewul mbër yi dañoo blessé sax ñu tuxal date bi mais pas ngay forcer ne non da ngay bëre par force ñoom nag lu ñu ci bañul bañu ma ko ci man ndaw laa de mais yàlla am na lu ñu dénk te am nañ ay kilifa yoo xam ne aussi tamit wax dëgg yàlla seetaanuñ ñu benn yoon nag ñëpp la fi nekkal parce que promoteur bi li ma xamal mooy que kon boo bëriwul le 28 sama avance yi nga jëloon yëpp di nga ko remboursé ak dinañ la acc nga yàq sa carrière bu fekkee nag ñoom CNG bi ñoom ñoo taxoon ñoom ñu créé CNG bi wala ñoom dañoo nekk président CNG ñu fal leen te ñun yëguñu ko ñun mbëri après ñu wax ñu leer quoi ñu génneel ñu article yu leer nañ ñun ñu xam parce que dafa am règlement yu génn yoo xam ne ñun on n'est pas au courant parce que dañuy jég say rek dégg yoo xam ne ci manager lay jóge wala ci promoteur ñu teg daan mbër mi teg ay sanction mbër mi alors que teguñu ko fenn man nag aw ma problème ak CNG waa CNG bi aw ma ak ñoom problème dañ leen di sant di leen gërëm ndax ñoom ci dëgg la ñu dox ci yoon la ñu dox ñoom mënuñoo àtte nag lu ñu gisul parce que yaakaar naa tey bu ñu gisoon contrat bi ñu jox Caatu Yaraax ak contrat particulier bi ñu wax ñoom kañ lañ signé contrat particulier bi ñu wax ñooñu loolu soxla nañ ko tamit ndax contrat particulier bi buñ ko waxee mooy contrat boo xamee ne ay règlement ñoo ko tënk biir CNG mais manager bi est-ce que moom war na signé loo xamee ne mbërëm yëgu ko est-ce que man yëg naa loo xamee ne par exemple mën naa signé loo xamee ne yëguma ko liñ ma jox man ci loolu laa mën a sukkandiku contrat bi nga xamee ne man moom laa yor ci loolu laa mën a sukkandiku 8 articles la CNG nag nee na contrat particulier bi nekk biir CNG nee nañ 30 articles la te loolu war na leer tamit ci boppu sénégalais yi moom laa noté fii dama bind je mandatais mon agent pour un contrat il a allé signer un autre contrat à mon insu loo xamee ne man du sama consentement loolu sénégalais dañ ci bàyyi xel bu baax kon loolu faute du ménagère am na ci war nañ ci mën a bàyyi xel dans le contrat il y a aucune clarification sur les conditions du tournoi à accessoire en finale ni de poule A ni de poule B phrase boobu li muy signifier mooy
amul benn phrase ci sama contrat bu lié ne man dinaa bëri ak waa poule bële parce que ñun suñu contrat ba ñu ko defaree dañ ko defar si comme man 3 personnes yooyu laa war a bëreel su ma leen daanee jël naa ndam li ñoom 1 mois après ñu dem créer beneen bàyyi ba lépp daje nag ñu doog a defar contrat particulier boo xamee ne man jotuma ci samay kilifa ngi nii kenn signé wul kenn jotu ko te manager bi muy Cheikh Ndoye yaakaar naa boo yoree sa poulain bu problème amee war nga ko mën a woo téléphone wala nga déplacé wu ngeen waxtaanee ko mais ñun bu ñu ko woowee téléphone ba essayé bu mën ko jot xam nuy wax problème bi du ma ci wax bu ma ci kenn wooti est-ce que loolu rafet na ci manager parce que boo waxee mooy dañ maa tere wax mënu ma wax ci média du ma wax du ma nangam te ki nga xamee ne mooy Doudou Sané même Cheikh Ndoye mooy manager am ba pare nekk président écurie Tay Shinga loolu c'est louche tey avantage bu doon am kan la koy jox nga yaakaar mais beneen camp bi la koy jox après man ñu jéem a suruxal loolu nag mooy suñu temu tey vraiment kàddu yi duñ ko bëgg a soreel vraiment encore mauvaise foi des deux. Makan et les ménagers parlent des négociations à conclure par les conditions man négociation bi nee naa leen bañuma ko ci ay conditions ñu jël contrat bi defaraat ko ñu fay ma cachet ñu jël date bi tuxal ko parce que Sénégalais yëpp xam nañ ne Thiatou Yarakh Doudou Sané moom actuellement ñëpp ko bëgg làmb ji àdduna mu ñoo ko bëgg kon àdduna duñ bëgg làmb ji amateur yi bëgg ko man leen koy xeeñ loolu des na ci ñoom. parce que mbër kese la dañ koy daan ay jël yu rëy te man genre ma ay ñoom effectivement y a tout dans les muscles mais rien dans la tête comme ni ko coach waxee man moom chaque jour samay wax du neex parce que bu ñu waxee rek dañuy xam ne li may wax fu leer laa ko teg kon ba ñu weesoo loolu noonu loolu moo nekkoon ci suñu contrat suñu diggante ak Gaston Production pour que Sénégal leeral ko. le 28 nag du Thiatou Yarakh mooy bëri ji ñoom bu ñu bëggee ku bëri xam naa dañuy ngemb seen sœur yi ñu dem bëri ji mais pas man ndax làmb doole moo koy def su ma neexee ne du ma joxe sama doole parce que amuñu sañ-sañ bi li ci leneen li mooy avance bi ñuy wax kan mooy bëri le 28 te jot avance ana avance bi day fekk nga signé contrat bu leer man avance du ma ko téye ci loo xam ne ay nax saxandax la. tey ñoom li leen sponsor bi yéene ba mën a jël ay millions yu bari di leen ko fay tey day leen sama classe bi ma génn mbër yi ma ci daan rek bu doon ay combat programmé la ci yenn spécial yi fay nañ ci xaalis ñu fay ma mbëri ñoom mais ay xam nañ li nga mujjee fayeku léegi liñ lay dollil du bari nangam sangam non man je mange pas comme ça manager bi ba ma daanee Ndiaye Tine sur lendemain laa def déclaration parce que man li may def du ma ko nëbb moo naa def li may def ci suuf rek CNG bi atte ko mais dama koy wax sénégalais yi xam li xew parce que fii boo fi nëbbee mbir kenn du lu mën a faral il faut nga wax ko gars yi di ko kii di ko càmbar di ko saytu mais wax ji benn opinion ngay dégg souvent parti opposition bi li ngay wax li ngay dégg mooy dañ naan la da ngaa ragal Doudou Sané wala da ngaa ragal mbër mi man su ma demee bay tax ngemb ñemee ragal mbër parce que xamul tax su may wax ci moom rek day mel ni dafa dama bëgg combat bi am combat bi maa leen gën a bëgg mu am nag sama combat bi Doudou Sané actuellement beneen adversaire bu ñu ma taxawal sax bu dul moom bëggatuma xamul tax parce que làmb ji foog mu féete boor mais xam nga tey média dafa neex koo xamee ne fekkewul fu Thiatou Yarakh signé contrat nga yor ko di analyser bu ñu waxee nga ne parce que Makan Mbengue sama xarit la moo tax nii laa mën a analyser ci télé bi tegoo ko fenn man li may wax ak lu làmb rek ñun saa mbëri làmb mënul am saa mbëri journaliste yi mënuñoo caméra saa mbëri du ngeen interroger kenn pourquoi pas ñu joxaan mbër gëdd pourquoi pas ñu joxaan mbër cëram ba pare bàyyi tuumaal bi bu ñu bëggee jaxasee làmb naan Thiatou Yarakh Fadam moo ko wax loo wala Thiatou Yarakh promoteur diw moo ko wax loo nañ bàyyi loolu pour que CNG am fu mu appuyer ñun duñ def loolu man ba ngeen ma gisee ma def sortie ci Bécaye boobu ba léegi tey laay doog a defaat sortie di ci wax te samay kilifa ñoo ma noppi la woon te tey ñoom ñoo ma wax la waat te bu ñu ma noppi la woon tamit wala ñu ne ma demal nga bëri fa gratuitement damay dem bëri gratuitement mais injustice bi ñoom ñoo ko njëkk a bañ tey li ñuy wax sénégalais rek mooy que amuñu contrat ak promoteur bi te beneen promoteur bu soxlaa sama contrat tamit pare naa pour bëreel ko parce que ñun taxaw ñu fi di xaar daaw wala ren buñ ci jéemee dugal nag injustice ne dañuy jéem a aj Thiatou Yarakh wala dañuy jéem a doxal leneen yaakaar naa réew mi am na yoon ñun nag amuñu ay connaissance de mais yàlla may nañu tuuti ay ndaw lañ engagé nañ suñu avocat
te ñoo ngi dox ci yoon ak CNG bi mais ñun pour ñu waxaat amuñu problème ak CNG bi c'est parce que contrat yi mooy dem CNG moo tax ñu waxee noonu CNG bi taxawul def menace ci Thiatou Yarakh ba tey CNG bi néew ma menacé naa la néew ma ne aj naa la néew ma aj naa la mais que problème bi dama xam fi muy jëm moo tax Sénégalais lu muy bayal bu subaa moom la ñuy déggaat ne xamoon nañ ko ndax booy bi waxoon na loolu bëgguñu kàddu yi di bëri trop dañu bëgg di résumer rek comme ça tey ajuma la xanaa ma bàyyi ku ci mel ni Mouhamed Dramé juriste la mu am ay kàddu yum ci sànni rek après ñu jéem a